xam nga bi sëñ Touba bi mu desee ñetti fan pour génn àdduna ci Njaaréem maam Cheikh Rafal gisee naa ak moom gisee boobu keroog bi maam Cheikh Rafal di ñëw dafa fekk maam Cheikh Issa Diène nekk ci biir kees geeg sëñ Touba sëñ Touba ñëw Cheikh Rafal ñëw fekk Serigne Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi mu toog ci wetam daal ni kooku Mouhamadou Lamine Gaye mu ne ko waaw Fall mu ne ko ana Serigne Baara Gaye xari Fall moo jur wee juru sëñ Abdoul Fattah mu sëñ Fall soxna Umu Kalsoom Gaye mu ne ko anamu mu ne ko mu nga fa mu ne ana Serigne Baara Gaye Faati Mbooj mu ne ko mu nga fa ana Mouhamadou Gaye Jamooy mu ne ko mu nga fa mu ne ko yéen de bokk leen ci ëllëg ñii tilimal liggéeyu sëñ Tuubaa maa nu ngeen jub ngeen man de bëggoon naa sax wettili la ñu dëkkandoo waaye damaa xamul bukkeeg ngay nu ñuy nekke daal di reetaan mu toog fa ab diir maam Cheikh Issa Diène génn sëñ bi ni nañ bisimilah mu ànd moog sëñ Mouhamadou Lamine Gaye tàbbi ci kees gi ba ñu duggee sëñ bi ni ñun ñett ñii am na ci koo xam ni fukki at ak juróom a ko dese ci àdduna am na ci koo xam ni ñetti at a ko dese ci àdduna am na ci koo xam ni ñetti fan a ko dese ci àdduna Serigne Mouhamadou Lamine Gaye jàppoon ni moom la ñetti fan dese waaye li ci sëñ bi yokk a tax mu xam ne du moom sëñ bi daf caa yokk ni ko Mouhamadou Lamine Gaye naka Touba mu ne ko mu nga fay tedd rek mu ne ko xanaa bëggu leen gan mu ne ko ankay mu ne ko boo demee fii ak ñetti fan ngeen waaj ma gane si leen dootuma fa jóge bi sëñ Mouhamadou Lamine Gaye génnee ci kees kiy dem garab yee ko tàgge sëñ Touba day dem xaal la dugge këram fatu ba keroog bi maam Cerno yónnee ci moom ñuy waajal sëñ bi mu dem ni ko ni ndaw li boo demee neen Mouhamadou Lamine Gaye na ñëw bis ba sëñ Touba doon wax aksi na nee ko sëñ bi dafay ñëwee gëmmeentu bëgg a nelawee ci dëkkam bii di Touba keroog la maam Cheikh Rafal xam li xew bi mu noppee gis sëriñ bi ba ñu denc sëriñ bi moom yitteem dafa wax ni damay toogi ji ba fekki sëriñ xanaa xamoo dafa liggéeyalaat sëñ Modou Moustapha liggéey bu kawe ndax keroog bi nga xamee ni maam Thierno woo na leen bañ jaayantewaat maam Cheikh Rafal la njëkk ni bëri ak sëñ Manumbe joxe seen addiya jaayante keroog bi sëñ Modou Moustapha waree taxawal raay bi 50 kilomètres mu ne dinaa joxe junniy góoru yàlla ak juróomi téeméer ñu jàppale la ci liggéey bi ngi ne loolu ëpp na Faal wàññi ko ndax ñeneen ñi mën cee barkel mu door a joxe juróom-ñaar téeméeri góoru yàlla dem na ba am 75 ans ginnaaw Serigne Touba laa lay wax sëñ Modou Moustapha di liggéeylu raay bi mag ñi di ko gas maam Cheikh Rafal war ci oto bi Serigne Modou Mbenda mii doomam tey di xalifa Cheikh Rafal dawal oto bi conduire ko mu wuti liggéey bi te boobu mag la 75 ans la am ba mu ñëwee ku ñu wax sëñ Jibril Guèye la laaj peelam mu jox ko peel bi mu tibb sotti tibbi wat sotti te doom li tax ma ñëw sëñ Bamba su wootee liggéey ku ci naw sa daraja ba toog sa kër yónni sa jabar su jël see ci kër gi nekk sa jëkkër ngay jabaram bu sëñ Bamba wootee liggéey ku ci yónni sa doom toog sa kër bu jël see di sa baay ngay doomam ku yónni sa taal yi bu jël see di sa sëriñ ngay ndongaam liggéeyal sëñ Bamba amul wàcc damay liggéey ba keroog ma koy fekk tibb ci peel bi liggéey daal ni doom maa ngi bëgg a nekk mag de ñu ne ko Faal yow boo nekkul mag ku koy doon mu ne nekk mag mooy bu ma demee ci bàmmeel maa ngi waaj xam nga ñaata fan la ca teg juróom-ñaari fan génn àdduna